xar baay mbee noonu xaaral ma tëb nànk. Laay gees man xamee naa la may wax ngay muus muuslu. Perse Loxo xamee nga ma. xaaral ma ñëw yow. sàcceey. Malick mon fils génnal surveiller xar bi maa ngi ñëw. sàcceey génn leen waa koñ bi génn leen sama xar bi la bëggoon sàcc. Ndumbe ma femme. waaw kay woote yàlla moo gën bu nit. nijaay gaawal. lu xew mbaa jàmm la. xanaa Malick. Malick mon fils dafa feebar. lu ko dal. dara dalu ko moo ngi noonu yor ngandam kuur. nee na lay gees man lay wëri. lu mu jote ak lay gees man. nee na da lay gees man dañoo yab. moo tax muy tëb suñu kër 3 heures du matin di sàcc xar. moom Malick loolu lu si yoonam. lay gees man yóbbu naa ko si yoon ba pare. ngoon lañu chef de quartier war a àtte. en tout cas daal dugal wax ak moom. waaye damay wax ak moom kay. lay gees man xam ni dee na ba pare. dafa gees ba amatul doole. Malick su koy dóor kuuru roof muy dee si ay loxoom. un mbolde de 3e catégorie. mais Malick mbolde bi soo ko dóoroon roi des arènes sax mu këpp waxatuma la ak lay gees man. laay si boppam dafa yabaate sama moroom la nag bàyyil ma lijjanti ko rek. Malick mon fils 100 mètres dafa tàng. Rebeuss patatas il fait chaud là-bas. lay gees man soo ko laalee day dee say loxo de ñu tëj la kaso nga yàq sa avenir. laisse-moi gérer fiston d'accord. waa grawul père méttiwul amul problème. merci mon fils je t'aime. asalaamaaleykum mbooloo mi tey duma nuyoo tey dama mer kaa bi daf ma matt. hey Pate Géwéli yow xanaa waxuli asalaamaaleykum nga wax fii nga ne nuyoo wuli. ah bon kon wax naa asalaamaaleykum. kon je le retire délégué. nangu naa sama asalaamaaleykum wax ji fin. waxee li ci kaa bi tey chef de quartier dafa mer ku meru. chef de quartier tey ñëpp a mer. mbooloo mi tey kaabu critique la kaabu doy waar. tabaski bi dañoo sàcc ba sàcc xaru chef de quartier bi si koñ bi. alaaji suluxu mii toog dañoo sàcc xaram. mais moom yàlla dafa def sàcc bi rëccul. dafa dàq ji sàcc bi ba xàmmee ko ñëw fii si kër chef de quartier boole fi sàcc bi. Pate Géwél yaa ngi may tooñ de sàccuma xar sàccaanuma xar. waa sàccoo xar bi waa léegi kañ lan nga doon def 3 heures du matin kër jàmbur bañ jàpp la. waaye dama doon doxantu guddi gi dafa tàng ma génn di jël air nga am ay sàccuma xar. jël air ba ci tëb miiru jàmbur ne rëj si dëgg këru jàmbur. yow sax xaaral bañ jox la parole nga soog a wax. délégué la parole est à vous prenez la parole. yéen waa koñu bi xamu leen ni yéen laay waxali ma ne dootu lu may kenn dara fii. tabaski jotu ñu sàcc karu chef de quartier amul kenn ku ray karam mu indi pooju kër chef de quartier wala ndawali chef de quartier wala mbaq chef de quartier. yéen tabaski ngeen maafe laan demee ñii laaxi laan demee man tabaski wul man chef de quartier meru na ndax maafe wuli ci yàpp bi. ci bëri laa ne ma maafe mbaa ma dégg ni maafe jigéen dégg. chef de quartier xoolal loolu indiwuñu fi de soo xullee ba ñu sàcc sa xar sa affaire la ñun on a bien mangé le jour de la tabaski on s'est régalé avec de la viande. alaaji suluxu yow nga bonu sa mbokk jullit bu amul dara nga may ko yàpp nga may pooju devant wala pooju derrière wala pooju milieu ak sa ndel bu rëy bi bu mel ni autorité APR noppi li wala gars yi ñu tapala ci ndel